dañuy taxawaat rek ci benn rappel bu ndaw muy campagne arachidier bi maanaam gis nañu tey ministre bi wala boog démb lancement bi nga xam ne def nañ ko pour commencer li nga xam ne moo di njënd bi encore une fois li nga xam ne ñun gisagum nañ ko ci terrain bi démb xëy ñuul neex ci li nga xam ne ni moo di baykat bi bu dee Sonacos dañ koo bëgg a dooleel wala boog itam bëgg mu am capacité pour def liñ mën dëgg-dëgg wala boog itam def liñ soxla dëgg-dëgg nañu xam ne démb ak barki démb bi Sonacos deewee wala boog itam bi muy souffrir ba nga xam ne talul woon baykat yi dafa am entrepreneur yu ndaw wala bëgg itam industrie yu ndaw yoo xam ne ñoo fi nekkoon moo xam Touba lañ nekk moo xam Taïba Niassène lañ nekk doon def liggéey bi nga xam ne moom la Sonacos waroon a def léegi nag dëkk Sonacos buñ ko bëggee teg ci faatu ñooña jàpp naa ne problème lay doon boo xamante ni li ñuy wax suul bukki suuli bukki la te loolu amalul njëriñ li nga xam ne moo di baykat bi waaye itam amalul njëriñ sax état bi donte le commencement bi dina mel ni seen njëriñ la mais encore une fois li ñuy sàkku ci ñoom mooy nañu fexe ba concurrence bi nekk diggante Sonacos ak entreprise yu ndaw wala boog itam producteur wala boog itam ñu yor industrie yu ndaw yi ci biir Sénégal concurrence bi xam ne ci biir réew mi lay nekk d'accord nañ ñu tëj frontière sin waa bañ a dugg jënd si parce que loolu nekkul ngëneel ndax buñ ko yóbboo dañ koy xolliwaat diiru xolli ba liggéey bañ cey def la ñuy delloosiwaat seen ay ndaw réew danañ ci liggéey mais nag buñ amee ci réew mi wax dëgg yàlla ay industrie yoo xamante ni ñoom fas nañ yéene ay doomu réew mi di ci xëy di ci gont ñooñu buñ leen xañ loolu parce que dañ koy yóbbul Sonacos parce que Sonacos daf fi nekkoon di souffrir nekk fi dee nekkul woon ci wutu askan bi ci moment yooyu yëpp dafa am ñoo xamante ni ñoo fi nekkoon di dimbale baykat yi loolu nag jàpp naa ne dañ ci soññ rek gouvernement bi am nañ volonté pour dimbale baykat bi mais lii dafa doon benn signal boo xamante ni ñun remarque boobu démb lañ ko ci doog a def xaw ma ndax exactement ministre bi ak itam gouvernement bi def nañ ci jël nañ ci ko en compte wala déet mais bu dee ne dañoo bëgg jàpp ne Sonacos la ñuy dundal ba tax ñu war a rey yeneen industrie yu ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk loolu jàpp naa ne nekkul ngëneel boo xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom te itam nekkul yoon boo xam ne yoon bu baax la te nag li ñuy wax départ bu bees yi lañ toll amul dara loo xam ne wees na nañu rattrapé li nga xamante ni mooy mbir mi ñu fexe ba Sonacos li mu mën a jënd peut-être na dem jëndi ko parce que li tax ma ciy insister mooy dama dégg ci directeur Sonacos bu mu juumoon ci Ousmane Sonko mu leeral que ne directeur bi dafa sàkku ci moom que ñu fexe ba ñoom Sonacos ñu jënd gerte gi nga xamante ni moom lay jënd ci Sénégal yëpp même bu amee lenn lu ñuy jël pour yóbbu ko bitim réew ñoom ñu dem jaayi ko loolu jàpp naa ku dewaat ci discours Ousmane Sonko bi mu def Kaolack di nga ko ci dégg la ngay jël nag di yóbbu bitim réew di jaayiwaat jàpp naa ne mën nga bàyyi xel ne avant que yow nga doon jël sa responsabilité bi nga war a jël te loolu nekkoon erreur état yi fi jiitu woon am na ñu fi nekkoon Touba lañ nekk am na ñu fi nekkoon Taïba Niassène lañ nekk di liggéey yooyu nañu fexe ba ñooñu itam maanaam ñu boole leen ci li nga xam ne ni moo di campagne bi ñu mën a def ñoom itam liggéey bi nga xam ne ni moom lañ leen Sénégal yi di xaaree parce que ren nawet doxul noonu gerte bëriwul Sonacos mën na assurer peut-être mais déwén mu ngi fi ginnaaw déwén mu ngi fi boo lottalee war boog itam nga faagagal rey petite industrie yu ndaw yooyu jàpp naa ne beneen année dina ñëw forcément da nga ubbi frontière pour Sine waaye ñëw parce que li ñuy bay bu nawet nangoo Sonacos dina jafe lool pour mu mën koo jënd donte le loolu li ñuy ñaan ñun ñëpp mais nag concurrence dafa war a am ci lu nekk parce que même suñu opérateur téléphonique yi rek gis nga ne concurrence fu mu ci amul lu leen neex la ñuy teg ci kaw askan bi comme que nag am na petite entreprise wala boog itam industrie yu fi nekk yoo xam ne ni pare nañu pour ñoom doon def li nga xam ne ni moo di concurrent ak Sonacos nañ leen bàyyi jox leen liberté que bu ñu interdit gerte gu jógee dëkk sangam dem Touba wala gerte gu jógee dëkk sangam dem Taïba Niassène forcément Sonacos rek la jëm loolu jàpp naa ne beneen xeetu dictature la boo xamante ni ñun danañu ko wax ba ca kaw donte la nag amaguñu information yëpp mu leer ba ci ministre beeg ñi ànd ak moom lu ñu ci mën a gën a informer mu leer ñu mais bu dee ne ci cas bii kese la ci cadre bii kese la duñu d'accord ñun wax dëgg yàlla dooleel Sonacos tax ñuy rey yeneen société yi fi nekk ñu ngi jaajëfal Baye Tafa bi nga xam ne moo nekk ci xarala bi ak technique bi jaajëfal internautes yi di sàkku ñu gën a abonné bu baax a baax a baax Baye Cheikh Cissé ca jaamal moom waxtu mu nekk di dugg suñu ay commentaire waaw ñu ngi koy jaajëfal baax a baax Baye Modou Diop ñu ngi koy jaajëfal moom itam bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak itam di teewlu di leen jox dig dajee ëllëg ci yeneen acte commenté jaageen jëf ku ne xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laa dum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax